billahi shamil alim min ashar shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin kafa fi shukri an ummihi fil madi wal ati wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibana wa nabiyyana muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin assalamu alaikum mbok ye xariti di safo di top sensit bi di kaolak info ngi len di nuyu di len ziar man sen mbok cheikh ahmed yan kobar di am bekti lol fasiyene bok ak yeen mbir mi nga xamne ma sha Allah fimne ni ñu ngi ci koy deukmal te neme wuñ ko ci luddul ci wéru sel wi nga xamne mu ngi ñuy taggu te damay faral di wax ne ndawé ni ak ñi sante camara buñu xamone wér wi ngeene li ci ne buñu julé sax tour dañuy ñaan wér wi ñew nek cheikh ramadan ndax ngeenel yu yaatu yi ci ne alhamdullah liñ ci wara waxtane tay mu nek zakatul fitr buñu ko déggé moy azakaay mudum koor comme niñ koy waxé mu nek lo xamanteni ñen ñi nenañ farata la ñen ñi nenañ sunna la ay ci liñ tanku ci mazhab malik bokku na ci azakaay koor mudum koor mu ngi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax mu ne zakatul fitr tuhnatul lisaimi min lahwin wa rafas wa tuhnatul lil mashakin mu waxa tamit ne faman ada qabla salat fa hiya sadaqatul maqbula wa man adaha ba'da salat fa hiya sadaqatun min sadaqat ñu man ci dege ne azakaay mudum koor dafa nek lu am solo ci julit bi ndax wor wer koor ba mu jeex nga xey wara julli ji ñu ne la gennel azaka bo xamanteni dang koy bok ak ñi nga xamanteni ñom yalla dalen natu seen lox jotut seen ginnaw mu nek ñu la jégué ke ni ñu la sori ño xam ño xamut ndax liñ ci joblo bokku na ci day rafetal digënté ndax sama dekkando bi ma ngi dënd ak mom tay ji besub julli la yalla dimbalé na ma yëkëti suma alal jox ko lima ko jox nonu mën nako dimbaliko mom ba dem sax fekk na yalla dimbalé wuko won lumu julé waye yow lang ko jox dina tax mu julli ak njabotam te besu ayit bes la bo xamanteni ñun ñep kep ku julit da ci wara bekk da ci wara yekne tay besu fet la ñu yek ko ci suñu xol yek ko ci suñu yaram kon lolu dina rafetal digënté bi nga xamné dox na ci sa digënté yow ak say dëkëndo ci sa digënté yow ak say mbokk yi nga xamanteni yalla natto wu len ñu am kon ñu mën ci jangaté né sarax la wo xamné daf lay dimbalé yow ci sa bop ndax wër wi nga wor ñakul tay ñu am ci ay rëcc rëcc def ci yo xamanteni ay mbir la yo xamné mën nako galankor tay ñu génné zakatul fitr bobu jox ko génné ko ci namu waré jox ko ñi ko yayo dina tax yalla dimbalé yalla djéggal ñu loolu réparer ñu fak yu ndaw yoy nga xamné jot nañu ko def ci lo xamanteni woru ci koor gi suñu borom dinañu ko djéggal défar ko jang ko bamu mat nga xamné livre bu rafet wala livre bu bess tak lañuy yob kon loolu sante yalla la ci biñu ko suñu borom mayé mu nek nak farata ci ki nga xamanteni mom moy kilifa kër gi yor njabot gi ndax dañuy wax ne nit ki bu la dundam waré ndam dund yépp yalla ko yor wayé leg leg nga dogu ci kër kilifa genn kilifa yor dépense kër ga di joxé li jëm ci kër ga njabot gi yépp dafa di ci dundo kon koko warna kilifa gogo mu gennel ko bopam niki ay njabotam soxna dom jank ba ci jank bay liggey ci kër ga sax yoon bu dé fala nek yoon la mu gennel ko ci gennel ko ci zakatul fitr mu gennel ko mom ndax yow mi yow la dundu gi war kon yow la war ne nga gennel ko kep ko xamanteni ci kër gi la ta ya ko njaboté war na la nga gennel len zakatul fitr azakaay mudum koor nga gennel len ko ñom gëna biñ ko gennelé sa bop tamit ñu wax ne nan lañ koy génné ñu ci bari ñu ngi wax ci mazhab yu bari ñu ngi wax ci ay mbir yu différent ndax tay biñ ci teunku rek ñun pour résumer ko moy bokay génné dang koy génn ci dundu go xamné mo ëpp lañuy dundé ci réewma comme tay fi Sénégal leg leg ñuy togn sax nan ñun dañoy japp dañoo xif
ndax luñ wax ré ñu may ñu ciép waye buñ xolé tay néw na kër goy dugg fi suba ba ngon jot ta togu ñu ciép kon nek na lo xamné warna kon ñu génné ko ci génné ko ci zakatul fitr bu kene tamit li di dugg ak yi nga xamné mbokk yi nga xamné dañ koy jëfëndiko ci réew mi tay loolu mom lañuy findel mom lañuy digel le ñu diko génné ci dundu yoyu waye tamit dafa am ci côté bu xawa sensible bo xamné day jariñ te defena né buñ ci bayandiko rek ñun buñ ci bayé xel rek dinañ ci avancer muy melni leg leg nga dugg ci kër nat sa zakat fitr ba paré jox ko new di doole bi nga masalan nga def ko ciép jox ko mom momu nga jox ko ciép ba paré après yalla natuko amul lu mu toggé ciéb bi mu ngi wër mu wara dem wëriji waat lu mu jënd ak dolli ko ci ciéb bi ngir mu mëna nek ciéb comme ciéb yi ñi lek bu loolu yépp benen mushkila lay indi waat ñu bari nak d'accord nañ ci né natuko comme tay nénañ ciéb lu muy jar kilo bi ñaata la masalan kilo bi 200 la ñaari kilo lañ wax mudum koor moy ñaari kilo boko génné ci ñaari kilo nga xool ñaari kilo ciép ben kilo ñaat la 200 ñaari kilo lan la 400 nga jël 400 bobu dem jox ko new di doole bi xeyna 400 bobu amna lu ngoy dimbalé ke mu nga jox ko ciép bi nga xamné leg leg sa amna ño xamné bo len ko joxé dañuy dem ci boutique ba diko jaay wat bobu ñukoy jaay leg leg ñu téggil len ci 100 francs wala fukki dirham 400 bo ci téggé 100 francs 300 mo ci dess té lolu mën na len gëna galankor ke ni mën na gëna suxa kon ñu mën ci jangaté né buñu démé ba diko génné buñu ciép yombé nañ ko def waye tamit bayanté xel bi dina gëna ëpp solo ci ñuy nat limu doon ci alal ci xaaliss génné ko jox ko ndax dina jëriñ kan koy jox ndax mën na ci jënd ciép ba jëndal la jëm ci ciép ba té duko indil ben galankor muy nonu comme nonu lañ koy génné ci tamit comme waxna ko légui mudum koor ci buñ ko xeyma ci ñun li ñi pesé ci kilo ñaari kilo lañ wax bop bu nek ñaari kilo kon ke yom yor juromi yom njabote juromi nit ala leer ne jurom yoy ku ci nek warna genn ñaari bop ñaari kilo ci lo la ngay genn mo xam dang koy calculer ci xaaliss joxe ko ci xeyma ko ci xaaliss joxe mo xam da ngay wuti ciéb wala dugub lu mënti doon nga calculer ko pesé ko genn ko joxe lolu lañ ci war ñu wax tamit ne comme niñu ko waxe ci hadith bi yunus sallallahu alayhi wasallam wax legi mune li zakatul fitr mune faman ada qabla salat fa hiya sadaqatul maqbula wa man adaha ba'da salat fa hiya sadaqatu min sadaqat manam ci niñ koy genné ban heure lañ ko wara genné amna ñu ne war nañ ko genné ñaari fan avant qualité amna ño xamné nénañ war nañ ko mën nañ ko génné ñaari fan avant qualité amna ñu né bu jant bi di sox buñ né suba la qualité jant bi di sox lañ ko wara génné waye ci li ci ëpp luñ ci depo moy bala ngay julli ci ci juma ja war nga génné zakatul fitr mom lay wax ni mu né bo dé da nga génné zakatul fitr ci ñël ben ngay ñëk ngay julli ci boba mën na nek azaka buñu nangu sarax bo xamanteni machallah depona ak mudum koor ñu nangul lako mune waxat ne budé da nga génné nak gannaaw julli da nga julli ji ba ñew door ko génné bobu mën na nek sarax buñu nangu yalla nangul ñu ñep sarax bi mën na nek sarax buñu nangu waye nekul bokku ci mudum koor nekku ci azaka mudum koor bokku ci ndax dañ koy génné xapla ñuy dem jumaaja ñeuk ñuy dem julli ji lañ wara génné li di zakatul fitr mune comme niñ ko waxé légui zakatul fitr sa'atu min tamri aw sa'atu min shahir xam nga comme niñ ko limako bamto légui rek dafa war ci buñ koy génné ñu génné ko lañuy dundé ci réewma te buñ né sa'a moy muddu ñenti pot yo xamanteni légleg nga jël pot
potu ciep amna ci pot yu ñuy xayma yo xamne buñu xolé di mom lañu wax ne mom la yunus sallallahu alayhi wasallam dan mudde buñu ko defé ñent yi boko defé da ngay gis ne day tolok ñaari kilo motax ñu ne nañuy genné ñaari kilo yoyu mom moy azakaay mudum koor lolu dal lañ leen bëggono teunkal mu werne ne warna julit bi nga xamne worna wër wi ba wara dem ba wara julli ji korité ci beusu fête bi nga xamné suñu borom dimbalé nañu ko ñu mën ko fété ci wër wi nga xamné wor nañ ko ñaan mu nangoñu koor nga wara génné azakaay mudum koor génné ko ci ñël ben ngay julli ji ni ngoy génné moy da ngay ku wot ñaari kilo ci lañuy upp lañuy dundé ci dëkk ba mo xam dang koy xayma ci alal ak lu mënti doon nga joxé ko waye bop bu nek ñaari kilo ta warna kilifa gu ne mu gënël ko njabotam warna kilifa gu ne mu gënël ko njabotam te yit nañ di xol bu baax ñiko yeyo ñu di leen ko jox ke ni dem fek sama morom milliardaire ma jëm jox ko azakaay mudum koor mu naax ne jariñu dara ndax ñiko yeyo moy masaki ni nga xamne yalla nat na leen amuñu lu doy luñu mëna dundé kon mu ngi nonu mbokk yi di leen ko fatali ñaan suñu borom nangul ñu defal ñu tawfiq bi jaay rasul sallallahu alayhi wasallam.